ka annama zahabi dafa meloon ni ndoxum wurus mu ñuy xelli na muy nës ak na muy melax di lerax yu mel noona nga daan seen fi qaddihi ca lexam ba almuhazzibi lex bu ñu yar wa kaana nekkoon na sabta di aji yaatu alxasabi gémmiñam Mustafa gémmiñ gu rafet gu yaatu la ko yàlla sàkkaloon na ko sikkim ba wëri ak na mu saxe jekk lool te rafet karaw ya nooy nepp irniinu hoo nuur ak bakkanu rasulillahi soo sama mi boroom ak yëkkatiku la woon mu doon aji jekk ji bakkan ak na paxi bakkan yey bindoo ci doom aadama am na nu muy mel nit ku rafet lay doon moom nag rasulillahi yàlla da koo sàkkaloon bakkan bu rafet bu yëkkatiku nuur ak bakkan gu rafet gu yëkkatiku kaamilu usnin muy aji mat ay nopp yaari këli noppam ya muy ndabi noppam ya dafa jekkoon lool rafet lool nu mu saxe ca kaaba bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam at hëju muy aji rëy peru bët ba dee ñuul kukku te rëy te rafet lool nagu bëtu rasulillah yi bu la ko ne tegg nagu bëtam dootoo bëgg jëmm ji xef ndax da ngay yëg saw yaram ne goy sab xol seddu guy nga yëg ci sab xol ne jëmm ju rafet mi ngi lay xool ndeysaan ajir jekk ji rafet lool nagu bët moom Mustafa wa asnabun mu nekk boroom bëñ yoo xam ne mu falleju bëñ ya daa am fant bu ndaw ñu di ko wax sàkkara yàlla rafet lool weex dor am sàkkara yàlla wu ndaw Mustafa bëñ ya mel ni wóoru ceeb weex dor am sàkkara yàlla su ndaw soo xam ne ëppul lool ba baaraam xacca waaw sàkkara yàlla rafetul bu rëyee lool du rafet daa sew yem képp ndeysaan Mustafa wa askalun mu nekk aji jéggi dayo nag moom rasulillah yi mubtahiju ci leer ay kaddu askal jële mooy jéggi dayo maanaam lu jéggi dayo loo xam ne mënoo koo natt mubtahiju ci leer gu mu leer moom rasulillah yi ay kaddoom daan wax bu daan ëppale ni muy article mooy sa xol day sedd yow miy déglu kaddu yi sallallahu alayhi wa sallam wal wajhu xar kanamab rasulillahi boo ko ne jàkk maahil xommami day far sa njàqare loo jàq loo nekk ci ay jafe-jafe boo ne jàkk rasulillahi sa njàqare far na wa huwa moom njol makka akmalul wara moo gën a mag ci mbooleem bindaa ni sunu borom yi xalxan ci bind bu ko yàlla bind moo gën a mag ñépp mbind aw bindiinu yaramam jëmm ja dooxul dëngul cër ya dënguñu sëggul xangul daa jekk nu mu taxawe moom rasulullah aji jekk ji jëmm la woon waxul xaa ak jikko tamit ku rafet jikko la woon ku mu jëflanteel nga xam ne yaa ngi jëflanteel boroom jikko ju rafet masha Allah sahara loolu nag moo feeñoon ca Muhammad jëmm ju rafet jikko ju rafet jëflante bu rafet digganteem ak moroomi jaamam Sëriñ Tuubaa nee na wal mislu ku mel ni rasulullah yi xattu mukk dok na mësutoona am lam yura mësee su ko gis walan yura tayit dee sutu ko gisati fi siyami ci aw melo ci ak giir mbaa ci aw askan ku mel ni rasulullah yi kenn dootu ko gisati
Sëriñ Tuubaa nee na ahmaduna suñu Muhammad mi rahmatuna mooy suñu yërmande hamiduna suñu hamidu mi nihmatuna mooy suñuy xéewal mahmuduna suñu mahmud mi farhatuna mooy suñu mbégte wal joodu musri diyami tabe ga nekkoon ca rasulillahi xeeboon na dotteek waame wuy taw ndox may dotti mu bari lool Mustafa tabe ga nekkoon ca moom moo rawoon dotteek waame sallallahu alayhi wa sallam isan inni naka man Sëriñ Tuuba uqaatibul jamil maa ngi wax ak borom taar bi ci sama mbind ci sama xalima man Sëriñ Tuuba maa ngi waxanteeg borom taar bi wax mooy waxante musalliyan may ñaan sunu borom nag mu julleel nu musalliman may ñaan sunu borom mu sëlmalal nu nun jullit yépp ala rasul ci ndawam loolu di ko mu yónni alal wusool mu doon jullit sëlmal yoo xam ne yal na ko àggale bis bi ca kuréelam ba fi kalimi ci samay kaddu maa ngi ñaan mboolem jullit yi yàlla jullil nu sëlmalal nu jëmale ci rasulillahi amin jullil nu sëlmalal nu jëmale ca kuréelam ba ak sahaba ya amin kon dina julli fukki yoon ci yonent bi doog a jàll ci waxtaan bi Sëriñ Tuubaa nee na salli ma ngay julli ci yonent ba yow yàlla nga dolli teraanga ak jàmm alal mudazziri ci jëmm ji nga doon wax ya ayyuha mudazziru jógal jullil sa borom te jàng alquran te tudd yàlla xayril wara kook nga xam ne mooy ngeen ji mbindeef al mubassiri tey ku ñu bégal te ci darajaam la yàlla y bégale jullit ya ca àjjana yàllan ci yàlla boole maahil fira kook nga xam ne mooy far mboolem xeeti duur ya muy lañ doon sos te du dëgg rusulay ci jëmmam la loola fare almutahari tey ku ñu laabal wa ali yal na dolli teraanga ak jàmm ci moom wasalimi te mu dolli leen a musal mook sahabaam ya amin salli ma ngay julli ca yonent ba sunu borom yow na nga dolli teraanga ak jàmm alal muzammil ci jëmm ji nga doon wax ya ayyuha muzammil yow aji sàngu ji jógal jullil sa borom jógal jàng alquran jaali kook nga xam ne moo daq du jàll mboolem xeeti lëndëm ya almuhammili tey ku ñu waajal moom yonent bi ndeysaan haami ci darajaam la yàlla daan maye na daa maye lil murmili ñeel ña ko aajowoo kon teraanga ak jàmm moom ma koy ñaanal moom Muhammad ak i sahabaam wa sahbi yàlla na mat sëkk egg ca sahaba ya wasallimi te mu dolli leen a musal moom sunu borom amin salli ma ngay dellu di julli ci yenente bi yow sunu borom yàlla nga dolli teraanga ak jàmm ala abdil ilah ci jaamab yàlla bii li muy mag daraja teewut jaamab yàlla la abibihi tey soppeb yàlla bi di Muhammad alayhi salaatu wassalaam sikril ilah tey tuddaa kanab yàlla bu mag bi muy Muhammad alayhi salaatu wassalaam safi tey tànneefu yàlla bi di Muhammad alayhi salaatu wassalaam sayfil ilah tey jaase yàlla ji di Muhammad alayhi salaatu wassalaam wa ali yàlla nga eggale teraanga ak jàmm ca ñoñam muy bokkam ya ko toppoon te gëm ko ak sahaba ya wasalimi te nga dolli leen a musal salli ma ngay dellu di julli ci yonente bi yàlla nga dolli teraanga ak jàmm yow sunu borom foo déggee mu ne salli rek mooy yàlla nga dolli teraanga ak jàmm ak julli ci yonente bi la baat boobu yow mi ko mën di wax ci wolof sax dee ko wax yàlla nga dolli teraanga ak jàmm ala isbil ilahi ci kuréelab yàlla bi di yonente bi ak i sahabaam nihamati tey xeewali yàlla yi di yonente bi ak i sahabaam baabil ilah tey buntu bi nga xam ne ci nga mën a jaare ba am yàlla muy yonente bi ak i sahabaam siraatihi tey yoon wu selli wi nga xam ne ci nga mën a dox ba am sunu boroom
hudal ila te yor njub gi nga xam ne moom nga jariñoo mën a jariñoo ba mën a egg ci yàlla muy yenent bi ak njubam wa sahbi yàlla nga dolli teranga ak jàmm ci ay sahabaam wa salimi te nga dolli leen a musal amin salli ma ngay dellu du julli ci yenent bi yàlla nga dolli teranga ak jàmm ala sayidina ci sunu sang boobu waliyina kook nga xam ne mooy sunu kilifa xudwatina kook nga xam ne mooy aji ommat sunu habibina kook nga xam ne mooy sunu xarit safiina kook nga xam ne mooy aji rammu suñu wa alihi ta nga eggale ko ca ñoñam wa salimi ta nga dolli leen a musal amin salli ma ngay dellu julli ca yenent ba yow sunu borom yàlla nga dolli teraanga ak jàmm alal muaddabi ci jëmm ji nga xam ne mooy ku ñu yar di yenent bi alayhi salaatu wassalaam sil hurmati kay borom warma di yenent bi alayhi salaatu wassalaam al muaddibi tey aji yare di yenent bi alayhi salaatu wassalaam xayri rasulin tey ngeen ji ku ñu yónni muy yenent bi muhammad alayhi salaatu wassalaam wa nabi tey ngeen ji ku ñu solo yónni ko ci jaam di muhammad alayhi salaatu wassalaam wa sahbi ak i sahabaam wa salimi te yàlla nga leen dollee musal Sëriñ Tuubaa nee na salli ma ngay dellu du julli ci yenent bi yow sunu borom yàlla nga dolli teraanga ak jàmm alal baabi nahim ci kii nga xam ne mooy bunti xiiwal ya addina ak alaxira di muhammad alayhi salaatu wassalaam saaka kooku siraatal mustaqim mooy yoon wu jub xocc moom muhammad alayhi salaatu wassalaam muhammadin muhammad xayril anim tey ngeen ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ta nga dolli teranga ak jàmm ca ñoñam wa sallimi ta nga dolli leen a musal Sëriñ Tuubaa nee na salli ma ngay dellu di julli ci yenent bi yàlla nga dolli teranga ak jàmm allah isil hirab allal isil hërëb ci kii nga xam ne mooy tedd ngaay arab wasaaka kooku di muhammad kaasifu kuraab ci darajaam la yàllay teggee mboolem xeetu njàqare ya wasaaka kooku di muhammad alayhi salaatu wasalaam raafihu rotab mooy ku yëkkati ku ko daraja na nga dolli ko taranga ak jàmm wa sahbi ak sahabaam wa salimi da nga dolli leen musal salli yàlla nga dolli taranga ak jàmm allal maahi ci darajaay aji far ji nga xam ne mooy far kéefër alwakil ci darajaay ki nga xam ne mooy ku ñu wakkil ki wal mutawakkili tey ci darajaam moom mi nga xam ne mooy ku wakkillu ki alkafil ci darajaay ki nga xam ne mooy ku doy ki sallallahu alayhi wa sallama Sëriñ Tuubaa nee na kooka may joxañ di muhammad qaidina mooy aji ommat sunu ila sabil jëmeñu ca yoon wa nga xam ne mooy yoon wu jub wa xocc wa dëppook ngaramal yàlla yal na ko dolli teraanga ak jàmm wa ali te dolli ko ñoñam wa salimi te nga dolli leen a musal Sëriñ Tuubaa nee na salli yal na nga dolli teraanga ak jàmm ala baharil buhóor ci kii nga xam ne mooy muhammad tey géeju géej yi lay silahida ki nga xam ne moo doonoon gaynde ca noon ye di leen gërbal saafi ki nga xam ne mooy aji saafara as sudoor mboolem ñaggi-ñaggi xol ya muhammad mooy saafara la ci dënn ya naafi ci darajaam la yàllay dàqe saqa ak texee di badril budóor teyit muhammad mooy leeru weer ya ndeysaan mooy weeru weer ya badril budóor mooy weeru weer ya moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nga dolli teraanga ak jàmm wasa bi ca ay saabaam wasalimi ta nga dolli leen a musal wa moom rasulullahi allazi mooy ka nga xam ne xaada ommat na nada may liman jëmale ca ka nga xam ne yeji dikk na fa moom likki daa ngir sakku estabi jëm ca moom
ngir sàkku es may ko kooke Muhammad dina ommat maye jëme ca moom wa man nahaahu képp ku jublu ca Muhammad nag bihtidaa ngir indik nooneel aki jalgati kooke laqaa dina dajeek radda alkande bil wakkami andëkëm tiit huwa moom rasulillahi ellisi mooy ka nga xam ne imtadat moo tàllal yaddi samay yoxo man Sëriñ Tuuba rasulullahi ca jàpp tàllal ko rasulullahi jàpp tàllal samay loxo bii loxo ya man ko tàllal nag li rabbi ñeel sunu boroom al afiyadi kay ku am ka njariñ ba rasulullahi jàppee samay yoxo tàllal ko sunu boroom wajaadali sunu boroom tabe na ba may ma man Ahmadu Bamba bil jayidi ci la ëpp solo sunu borom teg na ko ci say yoxo man Ahmadu min xayri atin te newuma ko jox ma wakkami newuma ko kam ñaata rasulullah yi daa tàlla rek sunu borom di ma xëpp ba ma am lu kenn amut man Ahmadu Bamba ndeysaan loo ñeel na rasulullah yi minal xawaariqi ci ay kéemtaan yoo xam ne maalam yajji kéemtaan yi mosunoo dikk mëg li saabixi ca mbooleem yonent yi fi jiite woon wala ya fi kéemtaan yooyu mosuñoo dikk te dootuñu dikkati li laa iqi ci ñi nar a dikkaat fadlan loola nag di ay ngëneel yoo xam ne minal muxaddami tukkee naka nga xam ne mooy yàlla kay aji jëkk mina bokk na ci kéemtaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam salaamul ajari nuyoog doj ya rasulullah yi am mbooloo daan nañ ànd ak moom di dox ci Makka mbaam ba Medina ñu dox ba yàgg nga dégg doj ya naan ya rasulullah yi assalaamu aleykum ya rasulullah yi assalaamu aleyka boo nee waaw nu daal di nekk wurus mbaa jama nga jaay nu faje say soxla yow Muhammad loolu mbooloo mi daan ànd ak Muhammad danañ dégg kàddu yooyu